yakuni wala yakunu abadan li mumkin ndax waa ahlu badr ci lañ wala déet. déglu ngeen ñu léegi waxtaan wu day kéemaan mu am njëriñ yéen a ko laaj yaakaar naa ne seen xol sedd na dëgg la dina moom bu nekk biir bu doy la njàng mu du mukk la toujours suñu borom day indi mbirum doomu aadama war a jàkkaarloo mbir moom seet lim ko war a wàññi lim ko war a jëriñ fu mu ko féete xam ngeen ni immigration bi li ko indi gannaaw yàlla mooy doxal phénomène bi suñu borom indi muy sécheresse réew mën a xaj lool jamono boo xam ne doomu aadama am na tawat dana dal ci fiiru fu muy fajoo ak garab gi nag garab boo gis am na njëriñ dina wéral waaye am na lu muy def mooy seen garab gii ngeen faje sécheresse bi def ngeen lu am solo am ngeen njëriñ ci réew ma xet li ngeen ay nit ñu naroon a sonn def ngeen ay warugar ci seen i wajur seen i mbokk waaye li tubaab bi wax toute médaille à son revers xëy na kullu fadilatin tarafaha razilatan al fadilatu hiya al wasat al tarafani huma razilatan loolu gis mu neex am na gannaaw mooy yi nga xam ne sëñ Xaadim wax na ko léegi nañ dégg ko dégg ku rafet dégg ko dégg wu rafet bàyyi ci xel ndax yàqu-yàqu yi itam bari na ci yeneen jóge seen réew am nekki mu ngeen war a nekk fii amit dellu si bu ngeen di xalaat it la ngeen fa bàyyi ñu ci am njaboot yar ba njaboot koo xam ne bokkuloo moom fooy dundee ci jamono ji yàqu ji mat nay xalaat ndax mën na lu nekk ndax jamono bi yàqu-yàqu yi dafa bari ba doy waar li mu wax itam ne ngeen di seetlu dikk ba ëllëg xam ngeen ni mu ko waxee rek yéen am ci kenn ku yéenee dundam yëpp mu def ko fii boo jëlusee bu fekkee ne préparé woo woon boo jëlusee ci looy jàpp dana doy waar dëgg la doomu aadama rek la am na xew-xew yoo xam ne mën koo moyu waaye kat lum ko tëlee moyu bu la ci juddoo neexul bu ñëwee ci boppam rek lay daal fekk na kon nag yaakaar naa ne laaj boobu bokk na ci yi ëpp njëriñ yi gën a bari njëriñ ci ngeen laaj tontu li itam def naa ne seen xol sedd na ci bu yi ngeen kon delloo seen xel rek delloo seen xel ci fii ngeen nekk man ngeen fee nekkee noo xam ne jihaar la moo di ngeen bàyyi xel fa ngeen jóge ak la jaadi ci yéen seet ni ngeen fi nekkee ak ni ngeen fi nekkal ni ko sëñ Dramé waxe léegi xam ne ay ambassadeur leen ñu ngeen ci fekk ñu ngi leen di xoole l'islam bi ñu ngi koy xoole ci yéen Sénégal bi ñu koy xoole ci yéen sëñ Touba daanaka li ci bari ci yéen lañ koy xoole ngeen sàmmanteeg loolu lépp kon loolu dafa daal di rafet da ngeen di dal di liggéey kon liggéey bu rëy sax yu rëy ngeen am fii yoo xam ne bu ngeen ko bayee dana rafet dana neex moo di wane ci l'islam ñu ngeen di wane l'islam ci seen comportement la ëppee ci jub yarute muñ nangoo liggéey nangoo jaamu yàlla di fàttali fu nga jógee tey fépp fu nit jógee wàcc na fa ab xóot-xóot maanaam fu mu fàq xóot-xóot nga fa boo xam ne bu ca bàyyee xelam rek dana rafet doomu aadama moom bëgg na bu amee jëriñu waaye jëriñu bi faw mu ànd ak xel bu ànd ak xel rek dina indi lor te jëriñu ba noppi lor moom njëriñ la day dal di fàtt kon gannaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom daf ne ko wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuq wala tabsutha kulla al-basti fataq'uda mal'unan mahsura lam yusrifu wa lam yaqtiru wa kaana bayna dhalika qawaman li ngeen di dépensé da ngeen seet fa ngeen koy dugal te xam ne daal ngeen ko laaj ëllëg ni ngeen ko sàkkoo ci seenu ñaq muy lu leen lew nga xam ne tuyaaba ngeen ci am dañuy seet itam fu ngeen koy dugal ëllëg benn nga bu ko dugal foo xam ne fii dana la lor yomal xiyam wala nga di ko dugal wala ci bàmmeel wala koo xam ne daf lay lor ci adduna bii
ni ki ni mu leen waxee yàq sa alal ba ëllëg nga àgg ci aaj boo xam ne dootoo fi mën a toog te bàyyi ñu jàngaloo woon nit ci moo xam ne ci ngay wéyee indaale woo bi nga ci këyitam loo xam ne ca ngay liggéeyee danaa di wax xale yi ñu leen bàyyi xel ci ñu bisi gi ku ci nekk loo mën a def nga bañ a yàq bi am loo denc boo ñëwee bu fekkee ne xëy na néew na bu kenn nit amee capital bu mag boo xam ne mën na koo dal di tàmbali liggéey bu dox waaye koo jubóo ñaar ak ñett ngeen associé ndax tubaab yi association rek la ñuy liggéeyee ndax doole kenn nit mënul lu bari Sénégal yomb naa liggéeyee waaye capital a jafe loo xam ne boo ko amee mën a liggéey moom loola rek moo jafe moo tax ñu bari duñu liggéey waaye boo amee capital ngay kenn am lu bari wala ngay ñaar ak ñett ñu jubóo wóolante ngeen instauré seen entreprise da ngeen mën a liggéey bàyyi xel nag ci loolu bu ëllëgee bu ngeen dellusee fekk itam seen doom yi ngeen di bàyyi ak seen rakk yi itam yar ba ngeen bàyyi ci xel da ngeen am njëriñ lool laaj bi nag day xaar lahuma lam yakuni wala mooy bu njëkk bi waaw mooy laaj bi ñu ngi ko bokk ci mbirum tasawuf day xaar lahuma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkin suñu sëriñ bi Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu wa ardah wa tawla wa sita wa ana bi wa ana xayran kathir laay kay nee na suñu borom wom mat na ba teg ci sama loxo loo xam ne mbindeef mës koo am te mel mbindeef dootu ko amati mukk xam nga ne awliya yi daañu waxe ci maqaama ñu wuute daañu waxe ci xaal daañu waxe ci maqaama sëñ Tuubaa waxe ci xaal ci maqaama lay wax te balay wax borom la koy sant mu wax lu tax borom di ko sant mu wax ngir jaam ñi xam ko ba teg ko place am ba déglu ko ba topp ko ngir ñu mucc ëllëg ndax buntu mucc ëllëg la bu suñu borom ubbi ci kaw suuf si ba muy xam le ne suñu borom jox na ko loo xam ne mosu ko jox mbindeef te doon ko jox mbindeef waaw suñu mbokk yi ca ndax bi ñu fay jàng daf ci baroon ñoo xam ne dañoo daan diina naan suñu borom ëppante naat jox kenn nit rek lu mu mësul a jox kenn te dootu ko joxaat kenn ak anam luy xamal nit ki ne dootu ko joxaat kenn lu ko xamal sax ne mësu koo jox kenn mu ne leen yéen day da ngeen a ñàkk dégg te solo seen dégg la tax sëñ Tuubaa di wax moom lu léeg-léeg la waxuma loola waaye rek ngir ngeen mën koo dégg dafa leen di wóor la lu yomb la ñun ñi toog ñëpp kenn ci nekk jotaay bi ñu toog bu ñu sol moom rek koo def ci àddina moom rek ma ko def te kenn du ko defee bu ma nekkoon milliardaire am naa sama fukki xarit ñii ma may leen ay millions ñii ma may leen ay kër ñii ay tool ñii ay oto kenn ci nekk boo yëgee mën nga ne may na ma mayul kenn ndax kenn moom yooyu def sama bopp sëñ bi nag la tax muy wax moom du loolu moom du réy am na ko ci mag ñi daan waxtaane mun maa waat ne loolu wala du loolu waaye dégg naa ko ci ay mag yoo xam ne ñu fekk jamonoom la te toog ay jotaayam ne dafa laajal su borom mu wan ko maqaama yi martaba yi ak tuyaaba yi jaami yàlla yi gaay yàlla yi nga xam ne ñu jógee suñu borom la ko tàmbalee ci jamono yonente sallallahu alayhi wasallam ba fi mu toll suñu borom wan ko jëf yëpp ak martaba yëpp mu gën ci ay yéem jëfi ahli badrin ñu xare woon Badar mu seet seen jëf yi muy loo xam ne ñoom rek ko suñu borom jagleelu ko ñeneen jiitu jagleelu ko ñeneen ñu ñëw seen gannaaw amatul jàmm te dëtul nelaw lu dul am ñi nga xam ne ña ko am ñoo féete ko ci nit ñi bu yonent bi wee mu xam laaj suñu borom ne ko ndax loolu kenn mën a fi ne koo xamante bu ne ko déedéet nee na dama naago di ci bëgg a génne sama xel mu ni ma ndax julli dootu la ko may woor mënatu la koo may jàng alxuraan wala sikkar tur yàlla mënatu la koo may jënd xeetu jihaar mënatu la koo may bunt la boo xam ne tëj nañ ko benn yoon lañ ko tijji woon te tëj nañ ko duñu ko tijjiwaat nee na ba muy bëgg a naago may dem mu woor ma ni ma waaye nag danaa ko jaay ma ne ko ndax xam naa sañ naa xam njëg gi mu ni ma sa morom yi ci jaar yëpp de kenn ku ci nekk xel même nga ko ba mu lukki sa bët waaye ba nga ko laajee ba nga xam ne njëg da nga ko woon gannaaw ndax bu ñu la natt mukk nattu wàllu ñu nattu yonent lañ lay nattu te sa bakkan du ko àtt doo ko fekkee mu ne ndax man sañ naa xam njëg gi mu ne ko waaw njëg bu ko dee lim laj jim njëkk a wax jim njëkk a jaayante suñu borom laj jooju fanweer ak ñett yi nga xam ne doomu aadama daanaka mënu la bàyyi la bokk na ca du tëdd ci la nelaw bokk na ca du toog ay waxtaan ba waxtaanam mat wala mu waxtaan ba xàqtaay wala mu dox ba seen asamaan wala mu dox ba wicc ay loxoom wala mu dox ba geesu
boole ci ak loo xam ne lii lu doomu aadama yi jëfandikoo la ci gémmiñam ñu di ko lim ba muy fanweer ak ñett mu yokk ca kaax yokk ca kër benn nit boo xam ne moo ci gën a gudd mooy gënu ci gudd ndax lu ñëw sàkkal ak yemukaay la waaye moo ci gën a niru lu metti donte yëpp a jafe mu ni danaa la booleeg say noonu yoo xam ne danaa leen kàttanal jox leen xalaat yoo xam ne luy mën a xool ñoo ñël nit luy mën a tiital nit luy mën a mettital nit daañu la ko di teg diiru jamono juróom-ñetti at bis boo wonkee lu ma la mayoon danaa ko nangu bis boo demee lu ma jotee ak yéen wala lu ma leen def lu ma la mayoon danaa ko nangu bis boo demee ba yokkat wala nga tawat ba wàññi sa jaamu yàlla lu ma la mayoon danaa ko nangu limal ko yu bari yoo xam ne mu am dogu bu toll ne la ñëpp ragal mu ñeme ko la ñëpp woon gannaaw mu wan ko kanam te kenn attanul mu yenu ko dal di fas yéene loolu yan boobule seytaane roo xale ko nasaraan yi def seenu ragalu seen Tuubaa ci seen xol ñu wóoladiku ko ragal ko wattandiku ko rooxalekat yi bari ñu jëlee ko fi mu dem ci géej gi buñ nettalee xew-xew yi fi am suñu borom ci boppam xor ñooñel yi ñu koy xor ñooñel juróom-ñaar fukki junni melantaan yi ko samoon di ko màq muy melantaan yu gën a rëy te dara wala lu ko lu dul béréb bi mu daan toog di jaamu yàlla yàgg na fi ñëw ba béréb bi xaw koo sàkk tuuti ci xolam rek suñu borom fayee ko loolu béréb bi ñu ko tegoon mu tàng jël ba miin bi tàng bu boo ci tegee sa loxo doo ko ci mën a yàggal mu wéeru ci tàngaay bi mu tàng tax mu dal di wéddiku dañ suñu borom nattoo ko kàddu boo xam ne bu mu dalee dafa mel ni kënu boo xam ne bii dafa dal ci nopp bi sarte ba ca des tuub ko tax na mu tuube woon ca melantaane mu dal di bokk mi ba gannaaw kese bi def ci mu teg ko ci miir bi sës ko ci mu di ko lakk ba yëgatu lakk bi suñu borom or ñoñal ko ci xeeti métital yu toll noonu xëbal ci xeeti xëbal waxambaane tubaab boo yoroon jeesit bi ñaw ja te dikk di ko wëndee naan ko yow yaay Amadou Bamba mu ne ko waaw mu ne ko xanaa wattuma xanaa xamuloo ne sama maam reykatu wàllu la te man mi reykatu wàllu laa nee na ma gëdd ko xalima ci joxar bi ko ne ko duma ñi sa maam daan rey te yow it doo sa maam nag biñ ko boole doon nag bi dañu musaaka di wax ba mu tëddee jëm si ci nee na ba mu tëddee jëm si ci moom wuutewul ak borom ni laaf amul di buum ba mu dikkee ba jub ko far nar neelu xool gën a fal fi kanam jibrilu da ngeen ñu ko sëñ ma Lamine Diop daga rek li ci Irwaa Nadim mooy Ahmad bin Hanbal moomu ko way mooy naag mooy Xawaariqul Xadiim kaawutee fi gisin bi dajeel ci géej ak métti yi ak tartar yi yépp mu bind ko def ko ay way muy xasida bu gudd sëñ ma Lamine Diop nekk na ca ay bayit yooyu yépp ci la métti yi tartar bi ci zahir mooy loolu métti yi tartar bi ci baatin ëpp na loolu métti yi tartar bi ci baatin bokk na ci kàddu suñu borom boo xam ne ku ci àggul mënu loo xam ne mu demee bés bu jàppee ne lii wàññiwul dara ba mu fas ko yéenee jëf bu dalee na ne dërëm boo xam ne lii dafa dal ci boppam bi boole ko doo noppul mukk di liggéey boo xam ne foo toll yaa ngi ci yàlla ak yonent bi te doo yokkat dara du la sàppi fépp foo xamee ne dem nga ba mu di la sàppi suñu borom nattu la nattu boo xam ne da nga toog sa diiru dund loolu sa xel du ca dem ndax ragal ko ndax tiitaane rii bu mbër bëri xamal ko ne itam li nga yanu kat nanguwul dara ci li nit ñi def li nit ñi jëfandikoo ak li neex nit ñi ak li jàmm nit ñi li nga amee nanguwu ko li nga amee mooy mbalit yooyu kon nag da ngay génne sa bopp ci nit ñi muy wéetaay woo xam ne wéetaay wu jéggi dayoo wu doy waar nga xam ne dootu xam ne ki ko joxe téeméeri milliard bu amoon ak ki ko wax lu ñaaw wala mu def ko bu adduna bépp dañu woon wër ko ñii yuux ñii tëgg ñii fecc moom mu nekk ci mel ni moo xam ne gisul benn mi def lay male képp ngir wétali ko bu mu wétali ko boromam nga xam ne nu nit ñi gën a bari du leen ñëpp boromam lañ ñëpp bu nekkee foo xam ne dara ñëw fa kenn ñëw fa du yëg dara dul boromam nga xam ne xol bi jóg ci pii suñu borom tabaraka wa taala nga xam ne fatax ni ñu ko waxee nga xam ne bu dikkee ci doomu aadama jamono day taxañu bërëb taxañu
nga xam ne la xewal ba suñu borom bindagul dara ak bi mu tàmbalee bind ak li mu bind ci diggante bi lépp ak tey jii ak ëllëg ngay yemeew fi yow noonu la fatxu bu mat noonu lay demee sëñ Tuubaa bi nga xam ne am na fatxu bu mat la Seydina Jibril soog a ñëw lépp lu nga xam ne xam ngeen ne ci ñeenti at yi nga xam ne bis Maam Mor Anta Sali jógee ba mu dellu Mbàkke Bawal ba xam ngeen xew-xew booba xewoon ci diggante Fóore Njatara yi nga daal jiite ak ni mu demee ba ñu sanc Daaru Salaam ñeenti at yooyu wëndeelu bi ñu ci wëndeelu nee na booba dama doon làmbatu di wut xamewuma ki am ak ki amul te diggante ba mu tolloo foofa ci géej gi lañ ko fàttaloo mboole wirdu ko mu soon a jox wala ñaan wala leneen lu mu doon su borom soog koy jox wirdu Qaadir la ko jëkk a jox ko soog koy jox wirdu Tijaan yi wirdu yëpp ba xam ne wirdu jógee ba ñëw mooy tamit la lañ ko jox nag wirdu Maaxuus boo xam ne bokk ko kenn nga xam ne def nañ ci lépp baax lépp rafet bépp njëriñ bu nekk ci yeneen wirdu yi ñu boole ko ci boole wirdu yëpp nga xam ne képp ku ñëw di jébbalu ci moom bu fekkee yoroon nga wirdu Qaadir wala Saadili wala Tijaan Dabaax wala Tijaan yi wala bu mu mën a doon itam daf naan la bu ko wacc waaye na nga fas yéene na nga xam ne maa la ko jox ndax bu mag bi ku ci nekk sa kër bi yaa ngi amee caabi ji gouverneur général mën naa amee caabi ñëpp mën a ubbi bunt yëpp fu mu fi taxawee bu ne ñu jox leen na caabi ñu teg ko ci loxo loolu mooy foor ak riche bokkuñu ñee dañoo riche moom dafa foor dañ tubaab dafa boole riche ak foor bi nga xamee nag ak yooyu yëpp li nga xam ne moom lay jënd te mooy lim gën a naw mu di jëfi saaba yi te xam ngeen ne saaba yi bi ñu rawee nit ñi mooy ci jëf ji ndax martaba moom ajuwul ci lan nameelu yàlla dong la aju saaba yi nit mën na leen a jot ci martaba man nit mën na kawee ñoom ci martaba waaye jëf da leen kenn mënu la jot ndax dañoo jëfoon ci waxtu woo xam ne bu amaat te waxtu woo ci la jëf gën a te seen jëf dañ caa jëf lépp lu ñu mën ak lu ñu mënul mooy dimbali yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci xare bi nga xam ne ci la mujjug l'islam aju nga xam ne bu ñu leen dàqoon booba rek l'islam fay bu ñu dàqee l'islam taxaw nga xam ne comme ñooñu gannaaw yàlla ak yonente bi ñoo taxawal l'islam ba tax na bépp jaam bu jaamu ci kaw ba ba addunay tukki la nga am te jaamu nga ñu nangu nga daal di ko ci am yow ndax ñoo fexe ba nga ñoo tax nga jaamu ndax bu dul woon ak yow doon duñu jaamu xanaa xam nga ne ñooñu kon seen maqa seen tuyaaba ak seen jëf rëy na koo xam ne képp ku jëf ba saa di taxaw lam am ci jëf tey dañ ko ca am kooku bu kon kéemaan seen Tuubaa gis ko xemel ko ba sàkku ko biñ ko joxee nag yéegal ko ci ba xamal ko nattu boobu ñu ko nattu ak yooyu mu bàyyi ak fi mu jaar ak ni mu ko matale bu mu sëkk boole fatxa wi ak maqaamam bul xaw bi ba àgg ci wa yaxluqu maa laa ta'lamuuna mag ñooñu nee ñëw loolu la jublu ci ila yaqaalu llaahu maa lam yakun ndax du benn xutbul xawsu bu moom jamono bu di joxe wérd bu fi jaar lu dul jéem ngaa sàkk loolu le waaye bañ la waxee la muy jaar da ngaa daw kon kenn koo xam ne bokkul woon ci ahli badr nga am tuyaaba ci jëf yooyu mosuñu koo dégg ci ñu jiit mosuñu koo déggaat ci ñu mujj dul ci Sëñ Tuubaa kon bu ne illa yaqaalu llaahu maa lam yakun wala yakun abadan diwum ki ne ay mag ñu gisoon ci moom wax ne loolu la si jublu duñ ko mën a weddi te amul leneen lu fa teg kon nag lu doy waar la képp ku jëf ba saani taxaw nga am ci la mu jëf lu toll la am ku jëf te sellal ko te yàlla na mu jëf jëf boole yow da ngay jëf lu doy waar moom. حاليا او حاليا خليل بقى خليل حاليا الحمد لله الذي جمعنا في هذا المقام الطيب في هذا المقام الذي تحفه الملائكة ويذكره الله في من عنده فقد جاء عن النبي صلى الله عليه وسلم ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا حفتهم الملائكة
nan la ñuy def ba sàmmanteeg moom ak jamono ji nga xam ne ci nekk rawatina Europe ji ñu nekk di fi vivre nan la ñuy def ba sàmmanteeg baat boobu. léegi waaw léegi ñu yeggalee itam laaj bi nga xam ni moom kii dafay laaj benn nasaraan boo xam ne bu ñuy wax Pascal Etienne dafa bindoon ni l'homme n'est pas digne de Dieu mais il n'est pas incapable d'être rendu digne maanaam ci d'être rendu digne waaw nga xam ni ci misaal mu mel na nit ki mënul tekki lenn fi kanam sunu borom waaye itam sunu borom ci kàttanam ak coobare nit kooku itam ak pastéefam mën na dem ba tekki dara. daanaka wax na ko ba noppi suñu borom tabaraka wa taala dafa tëri liñ koo xam ne amul dayoo foor boo xam ne amul dayoo sañ-sañ boo xam ne ak man-man boo xam ne ak xam-xam boo xam ne ak coobare bu mat boo xam ne lenn amul ci dayoo boo xam ne doomu aadama ci boppam mënul dékku yàlla ba ay waxi yàlla bu fekkente ne ñu gën a ñëw al imam mubin ñëw la wax Jibril mi nga xam ne malaaka la nga xam ne roow la doomu aadama yàpp la ak deret ak yàq am na lu mën la dégg Muusa liñ ne suñu borom wax ne ba mu ne suñu borom may ma xool la te mu ne ko mënuloo maa gis waaye xoolal montagne bu dëgër bii ma feeñu ko bu melee na meloon nekk fa mu nekkoon nga xam ne mën nga maa gis bu fekkee ne nekku ko nag mu ngóor la ndax montagne bi moo la gën a dëgër ñi ne yonte Yàlla Muusaa lu toll ne bakkanu sëllu la gis waaye oto bi di gën a bari ci fondement bi gis nañ la mais lu toll ne bët bu la gis ba mu ko gisee montagne bi dafa mokk ba mel ni pënd Muusaa xam ñu ne gis na dara am sax ñoo xam ne ñu gisul dara Jibril bu suñ borom kàddoom jibee li ñu alxaqiqatul muhammadiyya nga xam ne moo dox diggante mbindeef yi ak aji bind ji nga xam ne moo koy taataloo ngir diisaayu leer yi ak màggam ak rëyaayam nga xam ne suñu borom bindul mel ni mbindeef bu ko mën a dégg lu dul alxaqiqatul muhammadiyya nga xam nga ne Muhammad sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee ci àddina loola fa nga ñu teg fa nga xam ne mooy yelloo place ba mu yelloon gannaaw nag dafa war a ñëw ci nit ñi nekk nit ne ñoom ngir ñi di ko mën a roy di ko gis xam ni muy wax ba nga xam ne dañ koy mën a roy lu mu def ñu mën koo def ñu indi ko ci melaw nit nga xam ne ci melaw nit boobu mu meloo wax suñu borom bi dana jaar alxaqiqatu muhammad yi bu ñëwee sax ba ñëw ci Seydina Jibril la ko koy indi te ci xam ngeen ne nee ñu alxuraan diisaayam bi mu diis bu ma saan di wàcc léeg-léeg yonente bi ci bis bi gën a sedd day ñaq bay sottiku bu fekkee ne teg na poojam ci kaw doomu aadama bu alxuraan bi dee wàcc day gis ba nga xam ne bu waa ji xëccu poojam day dem nga xam ne gëleemam gu jigéen boobu ñu naan wax xaswaa yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ko masaan wax bu wax yi wàccee day diis ba gëleem bi du ko attan xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam yow mu fat Makka te bi ñu ubbee Makka bi mu ñëwee nga fekk ñetti téeméeri xërëm ak topp ngi ci kaaba gi mu di ko daaneel ya nga xam ne dañ ko dottoon ci kaw kaaba ga mu ne Aliyun sëkkal ma yéeg ci sa ndox nga jóg ndax ma jot ko ba daaneel ko bi mu dëggee tànkam ci ndox sidna bi nga xam ngeen ne sidna bi kàttan bi ko yàlla jox mu jéem a jóg mun la fexe ba yëngu mu wàcc yonente bi sallallahu alayhi wasallam fab ko ne ko dëggal ci sama mbokk ñi ma wul mu ne ko dëggal sama mu dëgg ci mbaggam mu yëkkati nee na bi ma tegee sama tànk ci mbokkum yonente bi mu jóg wóoru naa gëm naa ne bu ma tàllal sama loxo teg ko ci asamaan si mu daal di fàq nag xel yooyu la suñu borom nag màggaay bi nga xam ne kon màgg na ko ba doy waar ba dara mënu koo dékku dëgg la dara amul dara lu diñ ni nga ko waxee du yelloo yàlla amul ndax amul moom amul dimension infini kenn du ko wax ci waxu benn waxu nit yi adduna yi waaye baax gi mu baax bu mu bindee adduna bi yépp ngir ñu xam ko mu pour nit jaar ngir war koo xam mu bind alxaqiqatul muhammadiyya bind doomu aadama muy xalifatullahi fil ardi booba rek la doomu aadama li tax inna aradna al-amaanata ala as-samaawaati wal ardi wal jibaali fa abayna an yaxmilnahaa wa ashfaqna